passe. On va filmer. Non, mais décor bi dara. Ah oui, oui, voilà. Ça va bien. Massacre. Il travaille beaucoup bien. Parce que les cas de il faut que comme lui il est dedans il faut que ñu mais na ñam fii rek Non, l'imam, c'est hallucinant. C'est une montagne d'ordures à perte de vue. Tu ne vois pas le milieu, hein? Actuellement, le milieu est... Oui, non, mais j'imagine. D'ici, on imagine parfaitement. Donc voilà. Et vous voyez ici, donc je suis là avec les riverains qui sont ci décharge bu Thiès bi. Nga xam ni décharge bi dafa ñëw ba envahir leen. Ba complètement envahir. Et vous voyez que ay kër ñoo fi nekk. Et il y a une école primaire juste à moins de 50 mètres d'ici. Beau tourner lii usine là, ça c'est des maisons. Vous voyez les maisons ñu ngi nii. Les gens n'ont pas habité à cause de ça. Waaw peut-être kenn mënu fi dëkk, bien sûr. Bien sûr. Mais c'est un problème boo xamante ni lii moom ça dépasse l'entendement. On voit des montagnes d'ordures. Donc ouais, le soir buñ ko taalee pour kii ko forcément waa koñ. Ça va jusqu'à au moins 500 mètres, hein? La fumée va envahir. Bien sûr, mais déjà fii rek doo mën nooyi nii nga taxaw nii. Faut imaginer ñi fi dëkk tout le temps quoi. Mais le président quand il était venu le jour, il avait senti ça. C'était à côté là. Non mais décharge bi c'est sur combien d'hectares? Lii c'est combien d'hectares quoi cette décharge là? C'est au cœur de Thiès quoi. Non, je sais bien. Antenne baa ngi nële, vous voyez. Il y a que des maisons tout autour. C'est plein. On peut plus en mettre quoi que ce soit. Je sais que waa Sonaged ils font l'effort vraiment de contenir ça, mais le problème vient du fait que Sénégal à part Mbeubeuss amul décharge. C'est un pays boo xam ne amul décharge. Amul région wala département booy dem fekk fa décharge publique. Boo demee Ziguinchor c'est le même souci. Tabax nañ def ko, on hérite de cette situation. On hérite d'une situation boo xam ni amul benn dëkk ci Sénégal bu am décharge. Les gens dañuy xool fu kër yi yam ñuy sotti mbalit di sotti mbalit di sotti mbalit. Bu kër yi ñëwee ñu pousse di dem. Lii c'est un décharge écologique. Zone yu bëree ngi nii te voyez. Et puis les enfants, même les enfants, les maladies sont parce que amuñu essence bu ñu joué. Ay mbedd gis nga yëpp. Waaw non mais lii kay plastique. Cimetière, océan de plastique, de déchets. Loo xam ni lii on sait même pas buñ ko fi bëggoon jëlee comment on allait faire quoi. Je sais même pas. Parce que boo demee hôpital régional seen kii bi seen mbalit bi fii lañ koy tuuree bu nit feebaree bu nit deewee wala nga def accouchement boo xamante ne nit ki loolu seen déchet rek déchet hôpital dañ ko fi déchet hôpitaux yi fii lay ñëw quoi. fii lay ñëw ñun mënuñu am jàmm. Man maa ngi fii nekk depuis le 5 de septembre 2011 jusqu'à présent am na ñoo xamante ne dañoo ñëw ba fii ñu demaat dem luyewaat feneen. mënuñu fayaat lu yaas dellu si waat fii seen doom yi borom cancer kii ak pardon asma yi du ñu nelaw guddi
duñu nelaw guddi buñ ko fi taalee kenn du mën a def dara même buñ ko fi taalee xale yi di liggéey fii xale yi nekk fii ci école bi sax dañuy wàcc am na ñoo xamante ni dañuy kii école bi primaire bi nekk fii ñu gérer école bi nee nañ buñ fi ñëwee fekk leen sax dañuy toj raser école bi te loolu duñu arrangé parce que fii ay nit ñu nga xamante ne dañoo jël retraite kese presque pratiquement ñoo fi nekk waaw fii ay néew doole ñoo fi ëpp waaw kenn mënul wax lépp daal ñoo leen ñu mën a jàppale rek ngeen jàppale ñu parce que nit ñi arrêté nañu nit ñi pour ñu indi fii ay camion mais ba tey borom sareet yi ak buujmaan yi ñu ngi taal fii kenn mënu fi am jàmm même monsieur Lo mënu fi am benn jàmm ci liggéeyukaayam te loolu waaw moom moo yore l'usine en face là fii daal usine am bi daf ñuy indil ay jafe-jafe yoo xam ne des fois buñ ko taalee saxaar si bu jollee ñun ñëpp dañuy wàcc dañuy arrêté liggéey bi dem ñibbi te xam nga loolu baaxul waaw génn suñ kër yi dem boori maire yi taxaw fa ba saxaar si dem ñu soog a ñibbi si noonu la ñuy def mais il paraît jël nañ décret pour non bien sûr les autorités sont en train vraiment de s'en occuper mais def ko espace vert bien sûr nañ koy terrain mais li espace vert la mën a nekk non fii kenn mënu fi def fi am ay terrain ñu jëm leen jox en face def nañ ci murkat bi non moom kay du yomb xel xalaatu ñu naan On avait entamé, honorable, d'écrire une lettre ouverte. Et j'avais commencé le boulot, on avait commencé le boulot. Wow. C'est quand vous avez promis de passer à tout arrêter. Non, bien sûr. Nous, on vous connaît. Hein? Oui. On vous suit à travers les réseaux sociaux. Et c'est pas pour rien on a la chance quand même de tomber sur vous. Parce que quand elle m'a dit non, celui-là, il mérite d'être accueilli. Parce que c'est quelqu'un de conséquent. Voilà. Quand il part, tu sais qu'il va, quand il a un dossier, il prend un dossier, il va jusqu'au bout. Vraiment, et je peux vous assurer nous vous encourageons que waa Sonaged font le maximum. Xam nga, tant qu'il n'y a pas une réforme qui prévoit pour chaque commune, faut xam ni kenn du ko laal ci foncier décharge la. De commune ville bu nekk da ngaa war a am décharge publique. Foo xam ni dañuy traiter parce que li ngeen di gis nii c'est des ordures. Mais buñ ko recycler woon lu bëree c'est des lu bëri am na fi njëriñ mais buñ ko bàyyee nii day lor. waaw autorités yi nag ñu ngi ci pour kii ko pour essayer de voir mais lii c'est un pour l'instant moom. mais honorable excusez-moi. Moi je pense que lii c'est une urgence. urgence la non lii il faut au moins ñu def fi ay kii quoi ñu sécuriser ko def mur. même pas peut-être même bu dul mur ñu def ci en tout cas benn barrière suffisamment élevée pour permettre au moins mu wër ko quoi parce que voilà ngelaw li mu ngi yóbbu affaire yi ci loolu ba pare tamit bi ñu ñëpp dëkk na ci ba mu fees ban issue la ñuy am pour di yóbbu seen mbalit il faut disposition yooyu ñu jël ko non bien sûr mais ils ont excusez-moi de vous interrompre am nañ décharge bu ñu leen jox au niveau de lan la mais il faut ñu ñëw fi di jël si mbalit loolu laay bien sûr disposition yi ñu war a mën a jël leen njëkkoon jox lam-lam des populations se sont levées ils ont dit ñett donc ñu yóbbu leen Pout actuellement les gros porteurs camions yi Pout la ñuy yóbbu mais le problème c'est que les charretiers continuent de déverser non seulement et la forêt classée là. non yooyu yëpp c'est en cours parce que lii c'est comme li ma lay wax mbalit kenn doot ko sànni nii désormais da ngay xool lan lañ ci mën a récupérer tout ce qui est plastique mën nañ ko recycler tout à fait il faut que aussi ñu defar culture du tri gis nga tey jii su doon yii yëpp bu ñuy sotti mbalit même ci charrette on y met des sacs poubelles takk ko du mel nii il faut aussi benn éducation bu ñu war a am ñuy trier deuxièmement kër gu ne am sac poubelle ba charretier bi parce que lii gis nga nag yi fiy lekk ku koy lekkat nit ñi donc il faut aussi cette culture il faut ñu am benn aménagement territorial bu bees boo xam ni fu nekk dafay am décharge am lii benn dëkk c'est pas mais waa Sonaged ñu je sais que ni am nañ ci ñu ngi ciy def lu ñu mën mais lii boo xëyee suba ñu ne la da nga ko fee war a régler c'est pas simple il faut ñu admettre que lii yomb la régler xoolal ni mu toll lii c'est sur combien d'hectares da ngay xool combien d'hectares de poubelle la il y a des mesures d'urgence. waaw mais on verra ak ñoom incha allah on leur parlera député Thiès yëpp dinañ ñëw ñu def ci ay démarches xool ak le ministère de l'environnement parce que je pense que lii autorités yi sont beaucoup plus conscientes que nous de cette situation sauf que lii moo parce que tey boo ko bëggee tibb foo ko yóbbu
non mais bien sûr mais au moins xam nga foog mu tolloog suuf si xam nga foog parce que fii ay kàmb la woon. Il faut sécuriser. Ils avaient envoyé des pelles mécaniques yoo xam ne dañ doon ñëw di jaar di dabe. Gis nga suñ ko defoon day rës di wàcc. Non non bien sûr. Donc il faut déjà travailler là. Non chantier la mais je suis sûr que. Non bien sûr. li kay nee naa leen c'est au yàlla baax na en tout cas soyez rassurés d'une chose il faut ñu xool barrière bu ko sécuriser et puis ñu xool dans toutes les communes bu amul décharge parce que tamit le problème qui se pose mooy fan nga yóbbu kii bi non je parle de Thiès en l'absence de décharge tey jii nit ñi amatuñ fuñ këpp mbalit parce que tout l'espace jaay nañ lépp kuy defar dëkk di ko aménager ba ne bay jaay war nga bàyyi cimetière bàyyi école bàyyi hôpital bàyyi décharge mais quand ils ont tout vendu ci foncier jaay lépp amatuñ foo suul amoo foo def hôpital amoo tu es obligé lii tey jii c'est un héritage lii ñëpp xam nañ ça débute pas en 2024 non mu continuer nii moom non je suis sûr que le directeur de Sonaged dina fi ñëw on fera en sorte que invité ko mu ñëw xool ko waxtaan ak yéen et je suis sûr que volonté bi ñu àndal on trouvera inch'Allah une solution définitive à ça lii moom metti na trop il faut vraiment ñu massaw leen wax leen ni c'est très très dur c'est un désastre écologique c'est un désastre sanitaire alors que lii yëpp ça pouvait générer aussi de l'emploi gis ngeen tout ce plastique là suñ ko reprendre woon recycler taalu guñ ko quoi suñu ko taaloon tey jii yaakaar naa ne yow fa la ngay gaare man fa la ngay gaare imaginer nag kii nga xam ne emploi ñaata jeunes ñoo fi fii des gens qui avaient moitié sama kër a ngi nii je suis en location boo tourné da nga bàyyi sa kër ñëw dem loué ji quoi yàlla baax na en tout cas on est de tout cœur avec vous le maire waaw non yombul régler le maire ñoom ñëpp am nañ volonté bi taxawaay bi ils reconnaissent mais inchallah on va les saisir autorités yi dinañ leen ci saisir baax c'est rien pour un État. Si l'État veut régler ces problèmes-là, on ne peut régler. Inch'Allah. Les autorités. En tout cas, ñun li ñu wax dinañ leen bind. nos priorités yi moom fu nekk la. je sais que lii moom coono bu rëy la ci yéen. en tout cas dinañ leen saisiraat à nouveau. Nous, on bloque tout parce qu'on avait... Non, bien sûr. Parce qu'on avait même prévu d'écrire au président une lettre ouverte. Ensuite, d'autres actions qui nous vont même se manifester de manière beaucoup plus agressive, barrer la circulation. Chaque jour, on barre. On avait pensé ça, mais quand on nous a dit qu'on va venir, j'ai dit que dans ce cas, on laisse tout tomber. Yàlla baax na. Jërëjëf ci compréhension bi. Le Premier ministre en parlait. Voilà, wax na ni dëkk bi dafa metti. Xam na ni demande yi bëri na. Mais qu'on agisse en responsabilité ñun on sera à vos côtés inchallah dinañ saisir les autorités xam nañu ils sont au courant de ça mais ñu gën leen ci sensibiliser wan leen ni lii ça devient de plus en plus urgent d'autant plus qu'il y a une école primaire à côté des écoles ak des riverains qui peuvent plus habiter leur maison te lii buñ ko defee mën na nekk benn niche d'emploi buñ ko bàyyee nii mu lor ñu buñ ci jógee mu nekk niche d'emploi ñun ñu ngi def am na benn usine fii bu nekk Thiès boo xam ni ak le plastique buñ la wonee table banc yi mu ciy defar vous êtes ébahis avec le plastique on peut faire des pavés en plastique ou nga bàyyi ko mu lor la wala nga jariñoo ko rek et je pense que est-ce qu'on peut pas fermer le dépôt bi mais on verra bien inchallah avec les autorités merci yàlla baax na jërëjëf masawu leen nag bu baax a baax
remercier aussi. non masawu leen ñoo ko bokk jërëjëf ñoo ko bokk. C'est pas évident de déplacer.